إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله الذي ليواب علما وعلما وتقى كذا النذر جعلني من أسد أحمد والأولياء كلهم ليشهد بعنني خطب الورى بعد أبي إذ كلهم شقيته من مشربي بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنحض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرحت فانصب وإلى ربك فارحب kan la ko yàlla wax maami Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel Aidara le général maami kan Cheikh Al Hadrami mi sunu ginnaaw ànd ak doomu baayam yi ñu dar ko ngeen xam ni am na lu xew lan moo xew li daan xew a xew waaye kan moo ko woote ki ko daan woote mooy kan le général gaynde géejewaay gi Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel doomi Cheikh Al Hadrami ji lan la woote ah mbokk yi la set la ci biir weeru koor gi lan la woote ah mbokk yi day ñaanal way juróomu tedd wa Cheikh Al Hadrami sargal maamam Sayyiduna Muhammad ñu fanaane ko bàkk ba bër set ah mbokk yi moo tax siratu nabawi yëpp daal di ñëw toog ngir ñu def avant première bi waaye nag plus plateau incha allahu taala ndax nag Mouhamed sunu doom sunu jarbaat sunu rak teew na ci jotaay bi dinañ ko laaj ay question ci tarixa bi ñu ne dinañu waxtaanal kan mooy Sayyiduna Muhammad mi waral guddi gi waaye sans plus tarder Cheikh Antou Fall la ñu woo mu ñëw bu ko defee jël kaddu waxtaan ak mbooloo mi ci li ñu jëm lan la ba noppi ma jox ko mu présenté surafaaw yi sunu ginnaaw. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wala qawla wala quwwata illa billahi aliyil azim wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam xamarul idayati wa kawkabul inayati rabbaniyati misbaahu rahmati wal mursalati wa shamsu dinal islam ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñi ngi nuyu mbooleem jullit yi ne ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu suñu mbokk taalibe waa kër Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel waa kër Cheikh na Cheikh Sabdi suñuy sang di suñu sëriñ di ci jiital Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel doomu Cheikh na Cheikh Hadrami ak njabootam gii nekk suñu ginnaaw muy Cheikh na Cheikh Hadrami doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ak papaam bu ndaw di Cheikh Abdoul Qadir Jilani doomu Cheikh na Cheikh Hadrami ak Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou di sëtu Cheikh Mahfou borom Binaako ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp ci kàddu ko président Souleymane ak présidente Khady Gueye ak mboolem daayira Siratu Nabawiyatu ak mboolem jamaatu Nasri tarixatul xaadiriya bu ngeen déggee woote bi bis bu mag bis bu rëy bis bu am dayoo ci tarixa bi bis bi nga xamante ni nii vraiment tarixa bi yëpp ñu ngi koy xaar jullit yëpp ñu ngi koy xaar muy le 7 mars di guddik Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam kan moo ko amal Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel borom Géejawaay kan moo ko amal Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel borom Sirru Asrar kan moo ko amal Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel borom Alquran kan moo ko amal Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel mi nga xamante ne nii képp kuy tànt rasulillahi rek sa xel dana daj ci moom ndax cofeelam ak mbëggeelam ci Seyduna Muhammad ak bëgg-bëggam bi mu am ci tariqa xaadir bi ak fi mu ko jëli ak fi mu ko bëgg a yóbbu kon yal na yàlla guddal fanam moo woote la 7 mars incha allah fii ci Géejawaay marché Ndiarème ñu ciy woon ak képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah
wa ashhadu anna muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu murit bàyyiwuñu tijaan bàyyiwuñu ñeseen bàyyiwuñu xaadar xam naa loolu suñu pare Cheikh Lamine mii dina ci ñëw rawatina nag waa jamaatu nasri tariqatul qadiriya nga xamante ni siratu nabawiya mooy jamaatu nasri mooy siratu nabawiya kenn du dem bàyyi ak moromam ñu dëgmal nag ñaari bis muy guddi Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani bi nga xamante ni le 4 mars la fële ci HLM Las Palmas buñ ca jegee muy àllarba alxamis ajjuma samedi di fii ci Géejawaay marché Njaareem di guddik Seydouna Muhammad fii ci kër Cheikh Mouhamad Fadel ñu ngi ci woo ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp di ci déglu ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah. di jaajëfal Cheikh Antou Fall président régional moom mi nga xam ni Cheikh Naama moom la jiital ci tariqatul qadiriya kër Cheikh Abdoul Aziz ki nga xam ni moo waxoon ni qaala Abu Abdoul Aziz al Amzali mustaafiran min kulli zanbin azali damay jox Cheikh Abdoul Aziz bu président nekkul fii war ngaa mën a nekk place am ndax yàkkul yéen a toppante ngeen di liggéey bu am solo mu nekk ca daara ja di fa liggéey bu am solo kon Cheikh Abdoul Aziz da ngay daal di ñëw toog fii sama wet su ko defee nga woo sunu mbokku alpulaar yi ndax nag nedd ko bandum waaye nag olof dafay wax ni wala tukulóor ni yu ma mojji baaba mojji bingal bon na taa su doom baaxee baay baax doom bu du mën a bon looloo tax tey nga mel ni nga mel yar nañ la fi ñu la war a yare ba jox la sang bi te jéppiwu la Abdoul Aziz kaay toog nii bu ko defee nga woote ci alpulaar wax say kàddu su ko defee ñu daal di continuer incha allahu taala. aoudu billahi min asheytaani arrajim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ixsaan ila yawmi ddin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci ñëpp comme ni ko ku yore communication fii ci kër gi daayiratu Siratu Nabawiyatu bi Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal Haydara nu mu ko waxee comme yàlla dogal na président Koli mu ngi fii toog président Souleymane mu xaw a am ngantu mais lépp benn la ñu ngi koy teewal donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp ci bés bi di woo ñëpp tamit ci guddi Cheikh Jeyli le 4 mars incha allah Las Palmas mboolem julli yëpp ñu ngi leen di woo ɗum so ɓenni en juule allah nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti denndangal allah bawɗo mbaɗanɗen oɗo nema nde wonno allah ko wela waɗata e no welira kadi o waɗirta kono eɗen mbiya alhamdulillahi ala kulli hal kala ko kewanno ene kewa e oɗo saaha fof so yonti kono lewru men lewru tubahu mois de mars eɗen kewi wadde ziyara mawɗo sana wiyatu hitande fof eɗen mbaɗa ɗum ñalawma o noon yonti en noddi dendagal julɓe ɓe fof nokku o holto waɗata ko Guédiawaye marché Ndiarème ñalawma o ko 7 mars waɗata inchallahu rabbi hol noddi ɗum ko cheikhna cheikh Mouhamadou Fadal ibnu cheikhna cheikh al hadrami wondure dairatu siratu nabawiyatu e jamaatu nasri tariqatul qadiriya donc min noddi dendagal julɓe ɓe fof biyo e mbimami adul o fof wonɓe national e international fof noddama yo ngar kawre e ñalawma he kadi Allah waɗi alhamdulillahi ala hasihi nimati guddi Cheikh Abdoul Qadir Jeylani le 4 mars yani ko kañum adato ko hen jogorɗen kadi faade inchallahu rabbi le 4 mars sin gummima toon garten le 7 mars fof dairatu siratu nabawiyatu cheikhna cheikh Mouhamadou Fadal ibnu cheikhna cheikh al hadrami bu cheikhna cheikh Abdou Aziz jamaatu nasri bi cheikhna cheikh Abdou Aziz wadde fof ko gotum noddango ko woto erango ko woto dendagal julɓe fof ene nodda événement ɗi fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ni ngeen ko déggee léegi Cheikh Abdoul Aziz wax ko léegi woote sunu mbokku alpulaar yi loolu day wane ni réew mi ñun ñoo ko bokk te doon ko war a bokkoo kon sang bi woo na ñëpp ba bokkulul diine sax woo nañ leen ci bis bi kon nag pour ñu bañ a tardé dañuy woo ki nga xamante ni bi ndax président kat moo waroon a wax waaye ku ne xam na ko moom manewul wax mu jox soxna Ndiaye Badiane mi nga xam ni moom moo war a ñëw présenté ko toog fii wax ci kàddoom soxna Ndiaye te faddal mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi jiital sama nuyu ak sama ziar ci suñu sang suñu wasila El Hadj Cheikh Mouhamed Fadal Haydara di ko ñaanal loolu mu yàgg fi te ànd ak wér
di nuyu ak di ziar kilifa yi nga xamante ne nii ñoo toog suñu ginnaaw muy sëriñ fi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar mboolem koo xamante ne nii yaa ngi nekk ci biir siratu nabiwiya rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di yëkkati suñuy kàddu ci suñu turu présidente soxna Khady Gueye kàddu yi nag kàddu woote la ak kàddu soññe ndax ku nekk xam na ni dafa am mbir mu rëy bu am kan moo woote Cheikh Mouhamed Fadal Aidara gaynde Géejawaay moom moo woote lan la woote mi ngi woote bis bi nga xamante ne nii bisu sant la ñaanal ki nga xamante ne nii moom mooy waajuram waaye sant ak delloo njukkal ki nga xamante ne nii moom mooy maamam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bis bi nag mi ngi am la 7 incha allahu rabbi mars fii ci Géejawaay mars Njaareem ñu ci woo képp koo xamante ne nii rek yaa ngi nekk jullit amul tiijaan amul xaadir amul laayeen amul ñaseen ndax sang bi kat ku ne xam na ni sang bi sangub ñëpp la ndax képp koo xamante ni nii jullit nga rek yaakaar naa ne boo amee sa aajo boo ñëwee ci moom daf koy daal di faj kon nag ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni nii rek yaa ngi dégg suñuy kàddu woote bi nag dafay am exception ñuy woo suñu bokk jigéen ñi ndax ku ne xam na ni mois de mars jigéen ñi ñoom ñoo ko moom kon ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni nii jigéen nga ñu lay woo ci bis bi mu nekk bis boo xamante ni nii nag journée lay doon dina am matin bi dina am le soir soo déggee matin bi ak le soir nag mooy dina am wàccee kaam yi dina am li nga xamante ne nii moom mooy jàng ay xasida seex na seex saat bu ngoon gi tamit dinañ def li nga xamante ne nii dañuy fanaanee sant kan la ñuy sant bu ñu santee suñu borom ba pare dañuy ànd ak moom sant ki nga xamante ne nii mooy Seydina Mouhamed daal di koy delloo njukkal ba fajar kon kàddu yaa ngi noonu ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit soxna Ndiaye Badiane ñuy tàllal loxo képp koo xamante ne nii xaadar nga di wooja waa jamaa ndax ku ne xam ne diggante jama ak siratu nabiyo benn la beneen bi tamit beneen woote bi ñëw mu nekk guddi jéy li nekk la 4 incha allahu rabbi ñu waajal ko la 4 buñ ci jógee la 4 jëm ci la 7 mu nekk ñaari bis yoo xamante ne nii dafa am solo lool kon mbokk yi fi la ñuy yemalee kàddu yi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp woote baa ngi. jërëjëf soxna Ndiaye Badiane madame la trésorière li nga wax am na solo macha allahu taala kon su ko defee dañuy jox ki nga xam ni mooy président d'organisation muy Cheikh Pape Seck bu ko defee mu ñëw toog fii. ñu ngi ziar képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulillah rawatina sunuy mbokki taalibe yi ñu bokkal maam Cheikh na Cheikh Saadu Labi ndax weer bi bu teroo képp koo xamante ni bii xaadir nga sa xel am fenn rek lay dem muy maam Cheikh na Cheikh Saadu Labi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani borom guddi gi kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ki nga xamante ne bii moo waral jotaay bi muy alaaji Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal Aidara wulu Cheikh Dramé di ziare Cheikh Dramé doomu Cheikh Mouhamed Fadal ak mbooloom ñi nga xamante ne ñooy doomu baay mi nekk suñu ginnaaw ñu ngi nuyu waa daayira siratu nabi bi yëpp di nuyu waa jamaatu nasri yëpp tarix xaadiriya waaye ñu ngi woote ci bis boo xamante ni bii muy bis bu ñor ki nga xamante ni moom lañ koy wooteel ndax li muy wax saa su ne rek ci suñuy kàddu sama barab bi may nekk ni di liggéey sama jaamukaay yàlla la daayiratu siratu nabi bi ma sos sama jaamukaay yàlla la kon moom mi nga xamante ne moom mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal woote li di ko jaamoo yàlla ngir yàlla mu ngi woo mbooleem julit boo xamante ni bi yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah journée cant ak ngërëm ak jaamu yàlla kees la woote ndax li mu ciy woote mooy ñaanal waajuram sargal maamam Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam man en tant que président d'organisation maay jël samay kàddu di woo sama mbokk yi nga xamante ni bi ñoom laa bokkal Géejawaay bi ci jiitu maa ngi ciy jiital Murit Mbay jëf jël bu Cheikh Abdou Karim Mbacké maa ngi koy woo mook njabootam yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi maa ngi ciy toppal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko teg ci liggéeyu jëwriñam Seydou Kara bi nga xam ne moom moo fi nekk di woo sëñ Abi Mbacké mi nga xamante ne moom mooy dëkkandoo bi nga xam ne moo nekk fii nii mook waa këram yëpp ñu ñëw jàpp ci organisation bi noonu la ñuy woowee sëñ Xaadim Kamal 44 mook njabootam yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ne bi moom mooy organisation bi noonu tamit la ñuy woowee Serigne Bari Mbacké Xaadim mook njabootam yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ak organisation bi noonu la ñuy woowee sëñ Koso mi nga xamante ni moo nekk fii tamit ci Géejawaay mu ñëw jàpp ci liggéey bi mook njabootam gépp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi noonu la ñuy woowee tamit suñu mbokki tiijaan yi waa Moustarchidine ak Moustarchidaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox bi di woo suñu mbokk ñeseen yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox bi di woo suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo yore kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Géejawaay kenn ku ci nekk ñu ngi lay tàllal loxo di wax ni bis bi bisu sant yàlla la bisu jaamu yàlla la bisu liggéey la kon ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci li nga xamante moom mooy organisation bi programme bi ni muy doxee sopp na bi dina ko gën a leeral mun naa cee wax lu bëree bëri mais comme am nañu porte parole dina leeral li nga xamante ni moom la programme bi di gën a doxee incha allah waa Nooru Daare ni waa kër Serigne Saliou yi nga xamante ni ñooy ndongo Xelkom yi ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bu ñu jëmee ba li nga xamante ni moom mooy programme bi
sopp na bi dina ci wax ni nga xamante ne noonu la programme bi di doxee waaye ñu ngi woo képp koo xamante ni bii yaa ngi nekk tund bi diggante Guédiawaye Pikine Thiaroye Parcelles képp koo xamante ni bii yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulillah ñu ngi lay woo ci organisation bi ci liggéey bi ñëpp ñu ñëw ñu jàpp ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf mbokk yi di jaajëfal Cheikh Antou Fall président régional moom mi nga xam ni Cheikh Naama moom la jiital ci tariqatul qadriya kër Cheikh Abdoul Aziz ki nga xam ne moo waxoon ni qaala Abu Abdoul Aziz al Amzali mustaafiran min kulli zanbin azali mu koy liggéeyal ba mu génn àdduna mu topp taawam bu baax bi di Cheikh Naama nga xam ni sang bi muy woote a réeróowul ak ki nga xam ni mooy xalifa sëriñam bu baax ba di baayam di léppam nga xam ni doomi deret am na waaye doomi ruu am na moom nag doomi ruu Cheikh Abdoul Aziz la te loolu kenn dootu ko werante muy Cheikh na Cheikh Mamadou Fadel Aïdara gaynde Géejawaay gi kon Cheikh Antou jërëjëf ci kaddu yi am solo yooyu guddi jéeli sunu guddi la guddi xaadir yëpp la waaye guddi kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah kon ñëpp dinañ ko waaj insha allahu taala mbokk yi sans plus tarder waaye kon su ko defee dañuy jox kaddu gi ki nga xamante ni bi mooy Adama Traoré moo yëkkati kaddu ci turu xale yi nga xam ni ñoo nekk ci kër gi guddi ak bëccëg di waxtaan Coro kon Coro mooy seen porte parole nee na kon ñu jox Coro mu yëkkati kaddu ci turu xale yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbooloo mi jiital nuyoo bi suñu xalif suñu wasila Cheikh na Cheikh Hadrami Ould Cheikh Mouhamed Fadal di ñaan yàlla suñu borom dëgëral ko fi yokk ko ba ñëpp yëg ko waaye di jiital woote bi rek ñu ngi woo di ko commencé relève siratu nabi ñëpp xale ba mag di ci diggalu suñu yaay Adama Traoré ñu joxe kàddu gi ñu ngi woote ñëpp ci programme bi incha allah le 7 mars la fii si marché Ndiarène képp koo xamante ni diine moo la ñor ñu ngi lay woo ci guddi 7 mars bi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy sargal Cheikh Mouhamed Fadel Aïdara moo koy def borom Géejawaay fii ci Géejawaay marché Ndiarène ñu ngi sàkku teewaayu ñëpp ku ko mën a présenté ñëpp ñu ngi woo ñëpp daal cat ba cat ñu ngi koy woo jeunesse xaadriya yi kaw ba suuf yëpp ñu ngi leen di woo bépp tarixa boo xamante ni yaa ngi ci biir Géejawaay Pikine fépp foo mënti nekk rek ñu ngi lay woo nga teewee bis bi commencé ko jeunesse xaadriya yu war Géejawaay yëpp ñu ngi sàkku seen teewaay soxla nañ seen présence ci bis bi ngeen jëmbal ko incha allah rabbi dox daje marché Ndiarène. waaw alhamdulilah macha allah jërëjëf sopp na bi jërëjëf ñi fi def intervention yëpp kàddu yi rafet na te matale na léegi nag ñu fas yéene leen a jox programme bi incha allahu taala li ko dalee ajjuma bu ñu jullee tisbaar ba noppi incha allahu rabbi waa daayira bi danañu àndandoo dajaloo dem ziyaara ji fële ca armeelu Pikine yi ki nga xamante ni nii moom la ñu war a defal guddi gi muy Cheikh na Cheikh Hadrami di baayu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel incha allahu rabbi ajjuma suñu jullee tisbaar ba noppi léegi samedi suñu xëyee bu soobee yàlla daañu wàcce kaamil à partir de 9h incha allah dinañ woo kuréeru daara alquran yi nekk ci gox bi yëpp dinañ ñëw wàcce fii kaamil ci ndigalu Cheikh Abdoul Aziz ginnaaw boobu incha allahu taala tisbaar bu ñu jullee ba noppi ñu ziyaara dinañ amal conférence bi nga xamante ne ni yaa Seyda Absa Fall bu Sen TV moo ko fas yéene amal bu ñu demee ba tàkkusaan nag li ñu war a def cérémonie officielle Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel nee na li muy defee cérémonie officielle mooy baatu laa ilaha illallah jëpp dinañ ñëw àndandoo ñu toog xadara tudd yàlla bàkk yàlla sabal yàlla ba nga xamante ne nii bis bi lii la ci woote incha allah rabbi 19h ñu daal di dog bu ñu dogee 21h 22h mise à place fii ci tente bi képp kuy tagg Seydouna Muhammad ngay waykat baa ngay firikat baa ngay wax ci yonent bi ñi ngi lay tàllal loxo di la woo di la wax di bis bi sa bis la ndax ku ne xam ne Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ak tagkat yonent yi ku ne xam ne Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ak firikat yi ku ne xam ne Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ni mu mel ci jëmmi maamu jooj ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon boog bàyyiwuñu benn waykat bu ñu tuddee bu ma waxee rek bu ma wootee rek woo naa ñëpp ci tur waykat yëpp fa tabarakallahu macha allah kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñëpp ñoo ngi leen di woo waa Kees waa Dakar waa Louga waa Mbour bàyyiwuñu kenn àdduna wërngal këpp te nag ñu ngi leen di préparer fi ñu leen daan dalal yéen gan ñi incha allahu rabbi Mauritanie kaamil ñu ngi leen di woo ak waa Ceneba ñëpp bàyyiwuñu kenn kon nag bis baa ngi noonu bisu diine la bisu lislaam la du bisu tarixa bisu lislaam la bisu lislaam la ndax nitu lislaam nitu diine moo woote buy wax ak yow day jël tarixa teg nële waaye nag bu kenn jiitu tarixa qadriya rawatina waa kër Cheikh
Abdoul Aziz Al Amzali ñu nag ñoom benn lañu samedi ak dimanche lañu waaye nag mbokk yi bu leen fàtti guddi jéeli de incha allahu taala nañu waaj nañ ci daan waajee yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp suñu xëyee dinañu wàcc ay kaamil yu bëree bëri incha allah ñaanal way dawlu yi bu ñu paree dinañ def ziara ñi jóge ci région bi ak sous région bi yëpp waa Italie waa Espagne waa Amérique waa New York waa Maroc yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo waa Mauritanie waa Tamba waa Binaako Chérif ñëpp ñoo ngi leen di woo Casamance ñëpp ñoo ngi leen di woo waa Kees waa Dakar waa Louga waa Mbour bàyyiwuñu kenn àdduna wërngal këpp te nag ñu ngi leen di préparel fi ñu leen daan dalal yéen gan ñi incha allahu rabbi waa Mauritanie wax naa leen léegi nee naa leen na ngeen ñëw Mauritanie kaamil ñu ngi leen di woo ak waa Ceneba ñëpp bàyyiwuñu kenn kon nag kon xanaa ñu jël kaddu gi jox ko ki nga xamante ni bi mooy taawu lépp taawu général bi taawu gaynde gi taawu Cheikh na Cheikh Mahamad Fadal Aydara muy Cheikh Al Hadrami xale la ci zahir waaye baatin ba tingoom na lépp xale yii ngeen gis ñu wër ñu mu jël ci ñoom def ci ñoom alquran def ci ñoom xasiday Cheikh na Cheikh Sadbu xale yi jombati nañoo def sax lu ñaaw doon kenn bu doon daawuñu ko def rus nañoo def lu bon doon kenn xalaatuñu ko seeni waajur jël ko teg ko ci loxoom mu jël xale yi teg ko ci loxo at xaana ak ñi mu àndal kon nag sang bi ñuy bëgg a jox mooy taawu ki woote ki ñuy bëgg a jox mooy taawu Cheikh na Cheikh Mahamad Fadal Aydara ki nga xam ne moo demoon gànnaar jàngi bëtt frontière yi dem jàngi xam-xam ni ngir lan ku ñëpp di joxañ sa baay yow doom yaa war a tontu te looy tontu xam-xam la war a doon kon ñu jox sang bi su ko defee mu defal ñu ñaan ñu yëkkati jataay bi doog a tàmbali plateau. Cheikh Saadu neena asyaila nafsini min layla wa darratiya wala tuqarabahu jamlan wala da'ado la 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 la